Momadou Mohamed Ndiaye ci da ngeen jeuf gor ci wax jaminata touré ko wax bi l'observateur premier ministre bawone président du conseil économique social environnemental bawone jaminata touré mo don def demb ab conférence virtuelle ak wa national démocratique institute journal bi wax ñu ne ci waxam ja ba muy wax ba yegg ci waxi 3e mandat bu Macky Sall bi ñuy wax ci la waxé né Macky Sall amu ci droit ndax li constitution bi wax ci mandat ci présidentiel ci bop rewum Sénégal dafa lèr bolé ko kit mom day imbili gi di Macky Sall ci bopam wax na luddul ben du ñaaré né lu du def lu wessu ñaari mandat ci rew mi def na ben mi ngi ci benen bu fegeule na xamne kon paré na ci mandat ci bop rew mi aminata touré na askan yu jog ñoo wara takku taxaw ngir ñu respecter constitution bi ci rew mi né gis nañu ci rew yu bari li nga xamne mom la fa nga paral ci mandat jur ci xet mu ñëkku le quotidien mu difa wax né ciowal 3e mandat mi ngi ci suñu ginnaw la tribune bind né mimi limité na mandat yu Macky Sall ci ñaar ba fatali ko limu waxon kérok fanwéri fan ak ben ci wéru décembre 2018 ci né 2024 ci lay paré ci bop rewum Sénégal constitution bi né na nit mënu ta def lopp ñaari mandat yu tégalo ci bop rew mi limuy xaar nak mom Aminata Touré moy ñu respecter constitution bi le témoignage nañu Aminata Touré ma ngay jay cieké Macky Sall vox populi gis ci né lu soxal woté présidentiel 2024 yi Aminata Touré éliminer té Macky Sall les éco nañu écarté nako ci kétiet ko ci ba mu sét wécc né na mënu ta nek constitution bi mayul Macky Sall mo am 3e mandat ci bop rewum Sénégal gis gisu Mimi Touré bi ci ciowal 3e mandat sud du quotidien ak la Sénékay ño bokku ñu ko jangaté mudi lu aju ci woté présidentiel 2024 yi Aminata Touré génné na ci Macky Sall Sall menen di Khalifa Ababakar Sall les économie ñuy xamal ndaje mu mu amal digëma kurel gi di congrès renaissance démocratique yene kay bi nañu ñoo ngi nas ci rew mi ak langue go xamanteni ji lañ ci jublu modi dajale ci kangam yi gëna mak ci opposition bi ngir mëna jamarlo ak Macky Sall vox populi deugal xibaar bi ci xëta bu ñëk ba doli ñu ci ne Khalifa Sall mi ngi xal aw yonam dajale ay nitam ngir ñu and taxawal ab front bu mag bo xamne day ñakanté ak Macky Sall la tribune mel ko naan ñu guddi ñu tollu ndax mo Macky Sall tal na ko ndax amna luko doy seuk ak jur jang ne mu jangale kat yi di napukat yi di borom kër yi ba ci étudiant yi ñom ñepp juk jattu ne soccet fasiyene guerre ak régime Macky Sall activiste bi di Guimariou Sagna mo nek ci xet mu ñeekul la Sénékay la ko fa yobbu modi seeni mbir ñom activiste yi ñom le journal bi di waxtane ba xamal ñu ne activiste yu bari ci dëndum Afrique bi gis nañu ne ci ay ñol ñol lañuy dëkk ne buñu leen xoxutalul dañu leen di tecc kasso ba ñu bari ci ñom ci gaday lañuy mujjé mujju nañu dakk magistrat bi di Habib Samba Lawbe Aw yeural xet mu ñeekul le quotidien magistrat Habib Samba Lawbe Aw mo newon avocat général près de la cour d'appel Bundar ciowal jalgati jëm ci copar yu tollu ci juroom fukki millions ci mbirum héritage lolé lañu koy topé journal bi nañu ci noné ci le conseil supérieur de la magistrature dajé até ko dakk ko mu jaaré fa dem retraite kañ la ay courpañ di retraité ci géopolitique bi ku xey jang xibar bi ci xet mu ñuk sur soit fo jaar lu ñu fo jaar kon laaj lu ni mel yene kay bi nañu ci gabu gacha bakel lu aju ci touti ko non musiba mbab ko mba am fa dem bu ndax maire ba di Bokar Hamadi Sy ak Hamidou ba mi nga xamanteni ji mo jité école gabu 2 ño fa doon jappanté ba ku nekk ci ñom gennel sa morom jasi maireu dekk ba yene kay bi nañu APR la bokku directeur école ba bokku parti passif ciowal souf mo len fewele ak luñ fa bëgga tabax directeur école ba ne du ca dal Issa Diallo dib jangale kat bu fekke won yeuf yi di témoigner ci journal bi ne maire bi mo saga directeur ba bama ko ba nopi gennel ko matrak maire ba di Bokar Hamadi Sy weddi ko ba mu set wetch neena lolé du deug mom soxla wul jëlal nganaay jangale kat bo xamne matul nit xibon xojongon bo xamne boko pécé won du mat ñen fukki kilo universel pousse comptoir commercial de plomberie du Sénégal CCPS ak sen savon de Marseille créole ñu leen doon may li ci yene kay yi jërëjëf Mohamed ñu ngi leen di gërëm mbokk yi xibaar la won ak RFM ministre intérieur ak acteur culturel du Sénégal artiste yi senam ndaje dembo ngir ak gindiku mujju ta am gindiku goge ndax ñu fatali ni artiste yi bëgg ñu balen ñu yëngu dal di wëyel seen liggéey ngir njaboot yi ne ñëpp ginnaw téré yi ñël mbass mi mo war lo ndaje dembo mi la ci juddo bari wul joxantu wat nañ ndaje tay ci ngon juroom ñaari waxtu ngir fexé rek dal di yego seen biir soxna Aminata Touré ci walu politique aduna ci demb ci waxtaan bu kurel gi def institut yu yëngu ci walu démocratie si don amal ci internet gi waxtan wowe di conférence ay cadeau bokku na ci ni Sénégal ñettelu mandat ngir Macky Sall mom xalaatu ko ndax gis na ni constitution bi mayew ko ci mom ndey mbili gi waxolon na bopam ne nopi na ci ci wenen walit japp na ni walu ñaka waccio ki constitution bokku na ci jur fit na ci rew yenn ci Afrique walu xibar bokku na ci dindi fi diwan ci melni Dakar ville de Dakar conseil municipal ba di cliptefal mairie ba demb ci ndaje ñom ñoo and massé lirando ben ke taxaway manam dal genn gi lankal ministre Oumar Guèye xalat bobé lank nañ ba teud ci najwo ci gis nañ ni dinañ ko xex ba lu ci yoon may
Abdoulaye Diop mo nekkon ci technique bi Elage Hassan ci micro bi ci téwayu soxna Yassine Pouy service digital bu groupe Futur Media ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal kendalu jamm di leen jox ndaje ci kanam tuuti seen émission Pencho ak docteur Fatou Fall Diop médecin chef centre bi nga xamanteni moy yëngu ci walu gérontologie ak gériatrie bu ngeen ko déggé lepp lu jëm ci mak am pajam ay jafé jafém ci lañu yëngu l'hôpital bobé dinañ ci waxtaan ak mom ak mbassmi waye gor gui Modou Thioub nekkon ko amé jangoro ji ak it kuy taxaw ngir wax ak askan wi rawatine ba nga xamanteni am nañu batay ji ñom dañ nan gisunu ko ko am ak yenen ci kanam tuti lay doon